بعد العزبلة وبعد البسملة وبعد الحمدلة وبعد الهوقلة مد إلي النفع في الكونين بجاه من ولد في الاثنين تي alternate بعد الضحى ginnaaw julli yor bi muy ad-duha te tisbaar ji jotagul li ma dikkal ilham la boo xam ne dañ ne ma waxal xel day wëndeelu di xalaat lu weesu ni muy xalaate tey ak ëllëg comme li weesu mbirum ko tedd ki ci lay wëndeelu man samam xel di ciy wëndeelu bu ma xalaatee sama julli timis ga ci bureau gouverneur ca Ndar muy julli timis ga te ma ca doon xaalu te bu doon léegi samam xel du ko xalaat waaw booba du léegi bu ma xalaatee fee ca kan jël jóg te ma duggoon fañ ko dugaloon maa ngi koy tuub su ma xalaatee bërëb boobu na mu xate damay bëgg jël samay sër di xottite ndax itam nag nit ku nekk ak dimension man lii ma ëpp doole ndax sama dimension waaye li ma yéene ndem yàlla xam na ko yonent bi xam ko moom it mu xam ko teena day yóbbaale jëf di yóbbaale wax dama koy jox lépp mu defal ma ko ci pax maa fi gën a bëgg dugg kaso ndaxam waaye bi ma nee Ahmadu ma ne ko na am mu ne ma neel tekk dinaa la ci defal loo xam ni ku baax mu sa nekk di ko amal ci boppam mbaa ci kennam mbaay mbokkam dinaa la ko defal waaw lu sa menn mbokk du la am moo tax Mbàkke xawma nu ma lay sante xanaa di sarxole naan wulu lul du ma fàtte ba ma xamee ko ba léegi nga may suturaal di ma teral boole kook di ma warmaal di ma sagale leen nu ne fu ma mën a ne guddeeg bëccëg nga may bàyyi xel fu ma nekk li ne ci man daal man maa ko xam ndedu keneen waaye rek Mbàkke bàyyi ma kun fayakun ndax mu jug jamono ji ñu nekk boo ci jugul dara duñu jar ak képp ku dëkk Sénégal yow rek yaa nu mën a sawe kon sawenu fii bala nuy ñëw foofu Mbàkke sawenu wasalaamu ala man ittabaal huda